ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw fanweeri fan ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benni fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fanweeri fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na ci lépp. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere ak watandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi, yow yàlla na nga nu tàllalal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. allahumma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji dox ci dimbali jitim yi, maanaam jigéen ju jëkkëram faatu ak way ñàkk yi, mi ngi mel ni kuy jihaat ci yoonu yàlla, wala aji naafila guddi yi tey woor bëccëg yi. xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam assaa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah aw al qaa'imi al layl assaa'imi an nahar. rawahu Buxaari wa Muslim. مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد سلامك